مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دعني ووصفي آيات له ظهرت ظهور نار القرى ليلا على علمي. فالدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم. دعني بايما xam nga dañ doon wax kéemtaanu yonent bi kéemtaan gi gën a rëy ci kéemtaanu yonent bi mooy alquranul karim mooy al mujizatul xaalidatul baaqiya mujizaati Isa yooyu Muusa yooyu Ibrahim yooyu Daawud yooyu Suleymaan yooyu Yaqub Yuusuf yonent yàlla yëpp alayhimu salaam seeni mujizaat anañu ay xew-xew yu paase la ñu di ko nettali xarug weer week sànni ga suuf mu dugg ca bëti yéeféree ca Uhud ak mboolem mujizaat yooyu ay xabaar yu ñuy nettali la. ban mujiza moo fi des ba tey mooy alquran moo tax mu beral ko buntu boppam ne daax ni bàyyi ma wa wat fii ak sama melal aayaatin ay aaya baxarat feeñ nañ la woo ñeel yontu sallallahu alayhi wasallam zuhura naaril qiraa feeñuk safaraw bernde laylan guddi ala alami ci kaw montagne bu siiw ku xaar ba guddi nga dem ca montagne bu kawe bu siiw taal fa safara soos day fës day ràññee ko fu waay toll di ko siin am déet nee na alquran noonu la mel ak nekkam mujiza noonu la leeree baat yi wax baat yu ni mel jomb na waxuma xam-xam bi ci nekk ak xabaar yi ya paase woon ak yi war a ñëw ak moo tax alquran ci boppam ay mujiza yu dul jeex la ba yàlla taxaddi indi leen lu ni mel ñu lottu indi leen bi ashri suwari mislihi muftariyaat dóor leen indi fukki saar yu ni mel lott nañ léegi mu ne indi leen benn saar bu ni mel ñu lot saar bi gën a gàtt ci alquran inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar moo tax benn saar bu nekk rek mu'jiza la saar bi gën a gàtt di ñetti aaya yoo boole ci alquran rek mu'jiza la daax nii bàyyi ma wa wat fiya ak sama melal ayatin zaharat feeñ nañ la woo ñeel yonte bi zuhura naaril qiraa kem feeñuk safara berndeel laylan ala alami fa durru wurusu durru yasdaadu dana dolli ko xusnan ab taar wa huwa moom muntazimun aji nosu la waaye walay seen xusu den mi wàññi ko xadran ci kem xayra muntazimi mbir moom du aji nosu nee na wurus buñ ko nosee def kat caq ab taaram day yokk waaye buñ ko nosulit ab taaram mat na ba noppi ndax wurus la dara mënu koo tee taaru waaw dafa mel ni kon dañ koy laaj loo cee way comme taaru na ba noppi mu ne waaw wurus bi bañ ko nosee def kat caq damay kañ alxuraan di gën a wax jullit bi màggam gën ko koo xemem loo gën koo xamal lim làmboo ci ay kéemtaan mu gën cee mën a jariñu waaye bu ma ko defuloon it moom doon na lim doon ba noppi fama tataawulu amalil madixi ana lan mooy gudd lig mébéti aji tagg ilaa ma jëm ci la nga xam ne fii si nekk na joon sallallahu alayhi wasallam min karamil axlaaq ci teddu jikko ya wa chiyami ak jikko ya chiyam jamu la ci chiima ana lu nit di guddal mébétam di jéem a wane jikkoy yonentu yu tedd moom alquran ko taggal boppam ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yaa ngi làmboo jikko yu màgg mu delluwaat ci aaya yi ne aayaatu xaqin aayay dëgg la alquran rek kay dëgg muxdasatun yu ñu sos min arrahmaani wàcc ci diirum ñaar fukki at ak ñett yenn yi am ay asbaabu nuzul la xew ba alquran addu ca waxte lii ak lii waaye qadimatun lu jiitu la de ndax sifatul mawsuufi ñooy meloo ka ñuy melal bil xidami ci jiitu melokaanu yàlla la woo xam ne mësta dañ di alquran ca nekkuk yàlla ga lam taqtarin lëkkaloowoon bi zamaanin ci jamono amul jamono ju ko jagoo moom ay alquran walis yeneen beneen jamono waxee ñoom tuxbiru naa danañ ñu xabaar anil maadi walis dellu ba lay xew bés biñ ci fa ñuy dellu bi ñu xabaar la paase woon xeet yu yàgg ya wa an aadin ak walit aad wa an iram yi ak iram daamat sax nañ la day naa fi nun moo tax fa faaqat kawe nañ kulla mujizatin min annabiyina bu tukkee ci yonente ya is ngir jaa dikkoon nañ ñoom mujizaat yonente ya waaye walam tadum saxuñu alquran rek sax muhakkamaatun aay yu ñu xarañe fa maa tubqiina duñ desal min shubahin ay lënt li di shiqaaqin ñeel borom ak juyoo wa maa tabqiina duñ sàkku min xakami ajaate
ku koy jéem a weddi wala mu am lu mu ciy wax ayatun muhkamaat kitaabun uxkimat ayatu yàlla daa xaraña ay aayam ba kenn mënu cee def lënt kenn mënu koo jam kenn mënu cee wax ab safaan lu dul rek ku topp bànneexu bakkanam ku fetteerlu di wax lu ko neex rek maa xuribat maseefuta xeex ak ñoom xattu mukk illaa aada ndare bu dellu na min xarabin tukkee ca xeex aqdal aadi ka gënoon noonu ca noon ya mulqiya salami di aji sànni ak jàmmoo ilayha ku ko masa songu mujj nga di ko neexal di ko tàllal loxo ku masa bëgg a diingat alquran wala nga bëgg a wax ju mel ne alquran mujj nga doon uddu xooka maanaam nit ñi def la ab reetaanukaay ngir say wax na muy doye de ci kanam alquran da ngay mujj rek nangu raddat delloo na balaaxatuha daawa muaaridiha wooteeg aji gaaralam kuy muaarid mooy aji diingat nee na balaaxa alquran delloo na képp ku koy jéem a diingat raddal xayóori kem delloog nit ku fiir yadal jaani loxol aji tooñ anil xurumi wala si njaboot ga nit ku jullite ku fiir ci njabootam bu fa ab saay-saay ab yàqkat bëggee dugg nam koy dàqe noonu la balaaxa alquran di dàqee kii koy jéem a diingat alxayóor mooy ku fiir safaan ba mooy addayuus nit ku ñàkk jom koo xam ne faaliwut ak njabootam ku leen di yàq ak lu leen di yàq yoonam néew ca laha ñeel na leen maanin ka mawjil baxri waaw ay maanaa yu mel ni duusu géej ay maanaa yu dul jeex alquran loo ci mën a xam continuer di jàng di ci jëlee xam-xam yu bees léegi nga jàng aaya mu mel ni tey nga ko mas a gis tey nga ko mas a jàng ci àdduna te jàngoo lépp téeméer yoon di ca déggee xam-xam yu dul jeex laha maanin ka mawjil baxri fii madadin ci tëbb waaye foo ko jawhar yi kawe na wursu géej fil xusni wal xiyami fil xusni ci taar wal xiyami ak ci valeur fama tuaddu deefut lim wala tuxsaa deefut takk xajaayibuha ay kéemtaanam wala tusaamu deefut togg bi sa ami ci yokkat alal iksaari ca baril ga baril koo jàng da nga koy gën a bëgg gën koo mën a jàng waaye doo ca yokkat wuteeg yeneen téere yoo xam ne boo ko jàngee jàngat ko rek day mujj di bëgg a sàppi xarat sedd na biha aynu qaariha bëtub aji jàngam ku koy jàng sab xol di tooy di sedd kooku jàpp na ci buum gu dëgër gi na góorgóorlu moo tax mu ne xarat sedd na biha aynu qaariha fa qultu lahu ma ne ko qaariha li fi ne ko mooy qaari iha ma ne ko yow day laqad dafirta tuufu nga gañee nga jàpp nga bi xablillahi ci buumu yàlla gi faxtasimi moyal jàppal ba mu dëgër bu dara dox sa digg ak alquran bu la dara gàllankoor wala si jàng alquran daraa ko fi jarul in tadluha boo koy jàng xiifatan ngir ragal min xarri naari lafa ci tàngooru safaraw lafa at fata fay nga naara lafa safaraw lafa min wirdaha ci rootam ashabimi bay aji sedd kii jàng alquran ngir ragal safara kooku fay na safaraam mucc ci safara rek lay doon ki tilim di ko jàng tilim bi mooy ku bëri bàkkaar ku sàggan day mel ni ku tilimoon dugg ci mbalkama wala ca dex ga ca sangukaay ba sangu ba set moo tax mooy la ka annaha daa mel ni ñoom aaya ya alxawdu ñooy bassin ba ñooy mbalkama tabyaddu dana weex alwujuhu xarkanam ya bihi yan xarkanam min alxusaati way moya waqad jaauhu te fekk dikku leen nañ ko kal xumami mel ni këriñ wa kasraat daa mel ni yoon wa wakal misaani ak niki balaas ba maadiratan cig maandu fal xistu maandu min xayriha ci lu dul ñoom finnaasi ci nit ñi lam yàqu ñu saxul kon laatun kiran bul weddi li xasuudin ngir ko añaan raaxa ko gont na yunkiruha di weddi aaya alquran yi waaw lu ma wax man laatun kiran dama juum laa tajaban bul yéemu li xasuudin ñel ko añaan raaxa ko gont na yunkiruha am na ba tey ay mulxiduun yuy weddi alquran léeg-léeg nga dégg ku naan alquran ni mu waxee nangam naxaw bi wërta doon nii lii yàq la ñi naan lii wàccoon na ci yeneen téere yu ko jiitu woon fii la ko Muhammad jële ñi naan alquran fasaaxut ñii di wax lu leen neex ci alquran waaye loolu bu mu la jaaxal nit mën naa féeteerlu ba ak lii naaj wi tàng waxtu wi bu ko neexee da jant fenkul lu ci nit man moo yor aw làmmiñam yor ak féeteerlum kay moo tax ma laa tax jaban bul yéemu li xasuudin ñel aji xañaan raaxa ko gont na yun kiraa di ko weddi tajaahulan ngir réerlu
woo te fekk moom mii weddi aynul xaadiqi mooy jëmmi aji ñaw alfahimi ki aji dégg day réer réerlu rek. am na koo xam nag moom feebar ab xolam a lëndëm tilim seytaane gi boof nen ab xolam yàqu na moo tax muy weddi alxuraan. am na koo xam ne moom day taylu kii xolam feebar la niru lekki jëmmam feebar aji feebar ji dana dem ba ndox mi du ko saf dara ñam wi du ko saf dara te ñam waa nga fam nekkoon ndox nga fam nekkoon moom moo wéri di moo tax muy la qad tunkiru amaana weddi al aynu bët daw ashamsi ngir leerug jant bi daw ashamsi leerug jant bi min ramadin ngir wànnentu bët dana wànnentu ba lu jant bi leer du gis du yëg leerug jant bi da koy weddi way yunkiru di weddi alfamu gémmiñ taamal maa yi cafkak ndox min saxamin ngir ràgg gémmiñ gi feebar bay weddi cafkak ndox bët bi feebar bay weddi leerug jant bi aji weddi alquran ji kadalika jàppee ko noonu rek mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim